Am ben tour bo xamni gudut ñent data rek la tour yalla la waxtu ku nit ki saxo def après julli suba wala après julli gué xam nga 90 jours 3 mois la nit du ko saxo muku te yalla terelu ko té loko gëna def digënté tedd moy al majidu ay majidu majidu amna ci nombre bo xamné 99 la 100 bu moy 1 après ci ko saxal bo julé suba def ko wala bo julé wala bo julé gé ngay wax ya majidu ya majidu ya majidu 99 fois par jour après ci bir bu gatt ku jakkalé na xamné ku tédd ngi ni xam nga tedd moy ko am tranga ko xam li nga bëgg fajj di nga ko fajj do lepp do ñaan do to torax waye waxuma bobu sonna sa da ngay diñ am personnalité majidu day day jox nit personnalité kan rep manam dajé ngi rek na dajé na ku yiwli mbolé mi tax nga xol xol li té day xamna xuma ko wayen sop nako majidu da fay def lolu day defar sa personnalité day defar sa dignité waye day defar sa image waye da fay jox ay bien mbag bi ni signifie moy yow aji tedd ci moy ku tedd day firi tour yalla la boy wax yalla ya majidu ya majidu ya majidu 99 fois temer bu manki ben par jour nga saxoko manam da wax 99 jours wa am ñu waxon 9 jours am ñu wax 21 waye pour wax len lo gëna saxo di gëna don nit ko tedd ko nit ko bax nit ko yiw lu soxor soxor bu ko def dara lo ñak ñak bu ko def di nga am do dugg ci mbolo mu ko yu tutal la fokk sa jëm yalla defar ko